Bakke borom Touba bu ngeen gisee jataay bi yëg ne jàmbaari Serigne Touba jàmbaari l'islam Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane moo xewle tey jii général yi Cheikh Babacar toog fii ci kër Serigne Touba gi ci Milano ci jiital Serigne Ibrahima Ndiaye waaye dereti Cheikh Babacar couleur jataay bi di Serigne Ababacar Saddeq moom Cheikh Mamadou Majid ku gis ndaje mii yëg ne xel yi ak xol yi ak ru yi yëgatuñu lenn lu dut jàmbari Sëñ Tuubaa jooje nga xam ne cër bu ñu am ci Sëñ Tuubaa tey ak ëllëg moo nu ko may mu jar suñ giru dund ñu war a milaasu ngir waajal bés boobee ko Sëñ Ibrahima lay kàddu gàngo ko auzubillah bismillah inni waliyillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Muntaxa Mbàkke di ñaan suñu borom yàggal ko fi di siyaare sunu bunt ci sëriñ bi muy sëriñ Daawuda Njaay ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem taalibe yi jërëjëf Cheikh Babacar ni nga ko ubbee ku gis jataay bi xam ne loolu rek mooy dëgg-dëgg liggéey bi fii ñu nekk tey ci kër sëriñ Touba gi nga xam ne moo nekk ci Touba Milano ànd ko ak sunu jëwri yi nga xam ne ñoo nekk ci boppu liggéey bi ki ci jiitu di Serigne Babacar Ndiaye mi toog muy Serigne Saddeq moom Cheikh Mouhamadul Majid moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi muy Silatu Rahim lënkale mbooleem njaboot ak Cheikh Babacar gi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew te Serigne Dame Ndiaye mi toog nekk ci bopp bi ànd ko ak Serigne Mbaye Sarr ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ci seen ginnaaw solos ndaje mi nag mooy wàccaayu bis bu tedd bi nga xam ne moo nekk suñ kanam mu di muy juróomi fan ci weeru kori di bis bi nga xam ne ci la Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane déeyaale woon ak boromam ñu di ko màggal ca Mayel ci njiital Serigne Daouda Ndiaye waaye itam di ko màggal ci goxu Lambaay rawatina ci Mexe ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër ci njiital Serigne Moustapha Ndiaye bala noo ñëw nag ci réew yi nga xam ne ñoo aju ci Silatu Rahim muy fédération Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane dinay jébbal kàddu gi Serigne Dame Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci mbooleem fédération bi ak fépp ku yaakaar Cheikh Babacar te nekk bitim réew moom moo nekk ci bopp bi jiite daayira bi jiite liggéey bi ci anam rafet mu yëkkati ay kàddu ñu door a mottali li nga xam ne moo des ci wàllu réew yi jox Serigne Dame Sène mi nga xam ne nag moom mooy coordinateur bi nga xam ne waxtu ne mi ngi dox ak lënkale ak lépp loo xam ne itam mooy tax liggéey bi gën a ri tax moom moo ko yare incha allah bu ko defee mu tëj jataa bi kon Serigne Dame bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah
yéen mbokki taalibe yi rawatina waa fédération Cheikh Babacar bi ñu ngi nuyu ñëpp di balu àq ñëpp di bal ñëpp àq kàddu yi nag ab soññe rek lay doon soññe bi mooy fépp fu fi waay ne nga fexey ña nga nekkal nga soññ leen ci daayira Cheikh Babacar bi ndax kat wax dëgg yàlla mun noo am lu ko gën di farata ci nun waaw daayira bi nag yàgg na wax dëgg yàlla ñëpp seetlu nañ ne ni mbooloo mi toll bu ñu doon doxee sunu mbir dina weesu fii kon kàddu yi af soñu lay doon kenn ku ci nekk réew moo fi mën ne mën naa am ca kanam tuuti xam naa sëñ Ibrahima dina lim réew yi sax bari na xam naa yëpp duñ ko mën a lim ndax diaspora bi dafa yaatu kenn ku nekk daal koo nekkal na nga ko gën a soññ ñu góorgóorlu ci ndax mun nu am nag lu ko gën di farata asalaamaaleykum. mbir association bi tam noonu la kazalika naka noona xam naa Mbaye Sarr moom itam dina ci sànni ay kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Dame ni mu ko waxee ci biir ay kàddoom rek ñu di ko tàmbalee fii ñu nekk ci Italie te sëriñ Dame nekk ci bopp fédération bi Italie itam kenn ku ne xam ne dafa yaatu te lu mel ni sunu mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci sidd bi mu di Agrigento ak mboolem ña fa ne sëriñ Ibra Saxeer nekk ci bopp bi kon ñoom it ñu leen di fàttali bis bi nga xam ne moo nekk suñ kanam muy juróomi fan ci weeru kore itte jun ci mas a am ak pastéef buñ ci mas a am nu gën koo fiddali te xam ne Cheikh Babacar lépp luñ ko defal rek matut asakaay li war a dox suñ diggante ak moom waaye nag kon suñuy yéene ak suñuy cant rek ñu diigal ko ci liggéey bu mag boobu nga xam ne def na ko te ñëpp teg seen bët bu dee lu mel ni Amérique ñuy soññ Serigne Modou Faye ak Serigne Ibrahima Diouf ak mboolem ñi nga xam ne ña nga fa itte jun ci am itam ñu gën koo yokk ci ndigalal suñ kilifa yi nga xam ne nag ñoonu jox ndigal ngir ñu mën a woote bu gën a yaatu ngir kenn ku ne xam ne suñ diggante ak màggal li fi dox bareetut waaye nag waxtu wu ne xam ne liggéey Serigne Touba moom amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am bu dee lu mel ni Turquie Serigne Abdou Diop Bilal nekk fa ak mboolem ñu ngi ko séqal Afrique du Sud Serigne Ibrahima Sène Sawru Arsanti Serigne Diom Ndiaye Grèce Serigne Moussa Diouf Espagne Serigne Cheikh Ndiaye France Serigne Mor Ndiaye Brésil Serigne Pape Sène Côte d'Ivoire Serigne Pape Sarr ak mboolem réew yin tudd ak yin tudd képp ko xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu ba ci sax fee nga xam ne tey mooy fan yi defee màggal gi muy Sénégal te silatu rahim kenn ku ne xam ne ni mu amee ci bitim réew na la amee ca Sénégal lépp rek ñu dajale ko muy benn liggéey muy fexe ba lii nga xam ne moom la fi Cheikh Babacar bàyyi woon nun ko gën a mën a sàmmee Cheikh Babacar nag lim fi bàyyi mel ni da koo diigal ci li fi sëriñ bi bàyyi ndax sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa wax ne bil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu sëriñ bi dafa wax ne yéene mooy islaam ji nga xam ne moo fi mas a nekk naka jekk mu ñëw yeesalaat ko ba kenn ku ne man cee jariñu mag ñi nag dafay mel ni ñoom ñoo nu gën a dégg sëriñ bi ndax Cheikh Babacar bi suñ borom dogalee mu dem ci sëriñ bu mag bi ba sëriñ bu mag bi ne ko lan moo di sag bëgg doo ko ne dama bëgg islaam sax fa làmbaay kon mel ne la sëriñ ba bind na wax ko Cheikh Babacar bi ñu ñëwaatee bi ñu ko raajee lan mooy sag bëgg waxut alal waxut ak njaboot waaye dana islaam sax fa làmbaay kon mel ne seen ñaari bëgg yi benn bëgg-bëgg la muy islaam sax fa nag kenn ku nekk ci nun am nañ ci xel mu dal ndax mën na ne làmbaay la muy yaatu ku dul ab jullit nekku fa nga xam ne tam mooy këllab làmbaay mën na ne lu dul ay murit amu fa loolu nag mel na ni kon Cheikh Babacar la mu bëggan te bëgg ko ca fa mu ko waroon a bëgge te mënal ko fa kon alhamdulillah kon li ci des nag mooy wattu gi ak sàmm gi kon ngir bañ a guddal lu jébbal kàddu gi Serigne Dame Sène mi nga xam ne li aju lépp nag ci wàllu soññee yi ak soññaat mbooloo mi ba kenn ku ne taxawaay ba nga ca war a am nga mën koo matale moom loolu ci loxoom la nekk. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalib yi ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant
di ñaan sunu borom defar nu sunu ndaje mi xéwal wàcc ñu bokk mbokki taalibe yëpp. li ñuy wax nag mooy sant mbokki taalibe yëpp ci mboolem li ñu doon def te fas yéene nag ñu jéem koo yokk ndax wax dëgg yàlla Cheikh Babacar li mu am ëpp na loolu. li ñu bëgg nag mooy sang sa ci Sénégal ñun demoon nañ fa ñoom ba wax leen ne leen dañoo bëgg ngeen soññil lu taalibe yi bu fekkee soññ nañ leen wax dëgg yàlla soññ bi des na ba tey bu ñu sañoon daal ñu gën leen a soññaat ba li nga xamante ne bii moom lañu bëggal Cheikh Babacar nun ñi ne fii ñu ko def ba ñu di ko def ni ñu ko bëgg ba ñëpp gis ko ndax Cheikh Babacar li am fii ci Europe am ko ci àdduna bi wax dëgg yàlla bu fekkee ne leen war a def lépp def nañ ko màggaluk Cheikh Babacar bu ñëwatee maanaam ab waxuma sëriñ waaye ab dong sax dootu soxla dara lu liggéeyal Cheikh Babacar bu boobaa li nga xam ne moom la ñuy dajal dinañ man def ko nañ ko bëgg te kenn du ko yëg te wax dëgg yàlla li ñuy laaj ci Cheikh Babacar bariwul nit ki nag amul lu weesu ab sëriñam nit ki nag damaa mënul ne ab sëriñ ci nit laa jébbalu te su la digalee nga seet na nga ko bëggee nga defee ko noonu déedéet ab taalibe bi du dox noonu li sëriñ bi bëgg ngay def waaye du caag ne yow da nga koy seet ni nga ko mëne te it wax dëgg yàlla li daje fii ci Italie gii di bokk di taalibe Cheikh Babacar ni ñu ci war a doxee ne buñ ko ni doxee dëgg wax dëgg yàlla fii ni toll dinañ ko weesu ndax wax dëgg yàlla mbooloo mi mu xaw naa néew lool buñ sañoon nag képp koo xamante ne bii foo man di nekk koo dendal nga soññ ko te mu ñëw na ànd liggéey bi ndax liggéey bi de wax dëgg yàlla suñu njariñ dong la ndax wax dëgg yàlla Cheikh Babacar ba muy fekk Sëñ Tuubaa bu fekkan jëmmi bopp moo ko taxaw na jóg la muy wax la mën na faa waxi bopp wala bu ñëwee lam am mu yemale ko njaboot waaye bu mu ñëwee ci njaboot gépp la ko yemale comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxe ci jasaaw sa ko nee du ko nag dem gi wolof nasaraan te kon bi laa ñëpp dem niiraanu kon nag ñun waa Bawol mën nañ bu dul woon Cheikh Babacar ñun ñëpp mën nañu dem niiraanu ndax kon kenn du fa dem kon nag ñun ñëpp ñu ngi leen di wooyu mbokki taalibe yi lu ci waay man ak lu munut ñu fexe ba bis bi jag ndax bu jagee suñu lépp jag jërë ngeen jëf xuliyani saytaan ya jalilu wa maskani wa kullu maalu yallahu ya xafidu ya sal amri يا فائق الخلق من بالخير نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعتنا بد وهكذا دنياي مع أخرايا ففيهما النسر في الرزايا والرواية بنار الجملة من من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقواربي في الطين أو في الدين والأجانب فليكن حزنا ودأبا يا سمد تولني ولا تكلني لعاد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلم من سرمدا على محمد وسيلتي لك ولي حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة.